sëriñ bu mag bi nag moom dana wax ni moom ci wàllu jégalu nii mooy ki ëpp daanaka xanaa ay istixfaar ay cheikh istixfaar moom jëpp ma ne xanaa nit ëpp na ko nit ëppale na ko sëriñ bi ku bari dégg nga maanaam ay istixfaar la ak lu muy jégalu di ko wax ci waxinu toroxlu yoo xam ne itam yu tumuranke la xam ne sëriñ bi day ko xam yàlla ku la gën a xam rek moo la gën a mën a wax ak moom damaa gis lu mel ne tey tawbat na soo bu njëkk boobee xam nga daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne sëñ bi defu ko fekk sëñ bee ko def maa amul sikk ne sëñ bee ko def borom saabun bii nga xam ne tey moom magam baayam moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul maxuus nga xam ne moom daa bokk ci murid njëkk ya fi ne tey bi muy indi istixfaar sëñ bi maanaam tawbat na sox boobee lay indi mooy bi tàmbalee xamdan mooy bi sëñ bi doon jàng keroog kii nii xamdan li rabbi gaafiri dambi lana qaabili tawbina dégg nga li lutfihi bina maanaam xasida ak istixfaar gu am solo la nga xam ne sëñ bee ko def da ko def ci njëlbeen nga lenn nag moo ci am mooy sëñ Elaaji Mbàkke mu baax moomu yal na ko yàlla doole sàmm téeréem yu njëkk yi dafa am lu mu tuddee an-Nahjul Qawim Nahjul Qawim da caa bind ne yaakaar naa sëñ Moustapha Xasayid sëñ Moustapha Xasida sëñ Moustapha Xasayid dañ ko wax sëñ Moustapha Xasayid moom dañ ko laaj mu wax ne sëñ bi def ko loola man mas naa ko laaj sax sëñ Elaaji ne ko loolu maanaam fekk mu ne moom lañ maa nett rek ma bind man damaa jàpp na sax ci mbind mi ci la kii bi nekk ndax dama xamul ndax du sëñ Xalil la ko nett sëñ Xalil moom wax na fii ci Alwafa bii ne moo laaj sëñ Moustapha Xasida sëñ Moustapha Xasida ne ko maanaam sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yàgg ya xëy na damaa ragal ne bi ñuy bind téere bi wala yooyu xëy na fa la kii ba ne sëñ la laaj naa ko mu ne ma loolu man damaa nettali rek sëñ Abdourahmane ndeysaan boobu damaa gis jamono yoo damaa gis ne xasida googu kenn mënatu ko daanaka ndax li ci lañ gis ci téere boobu sëñ Abdou ndeysaan ginnaaw bi laa ji wax ak moom ba moom bind na ko sax xam nga sëñ Abdou bind na ko xam nga ndeysaan ci mbindam yu sëñ Abdou lu mu bind rek moom jàpp ne loolu moom wér na ngoog taxmis noonu taxmis da ngay gis ñoo xam ne maanaam boobu am na yeneen tegtal man sëñ Abdou Xos mas na ma digal ne day ko jàng hamdan li rabbi boobu noonu mooy xasida ak istixfaar googu ak yeneen yu bare bari yoo xam ne moom wane na ne sëñ bee ko def man sëñ Moustapha xasida ci moom sëñ Xalil nee na laaj na ko mu ne ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yu njëkk yi moom noonu mu ko waxee rek Mouhamad mii doo Mouhamadul Hasan itam téeréem bi xam nga indi na ko ci wax ne sëñ bee ko def man mii sëñ Abdou Xos digal na ma ko ne ma sëñ maanaam nga di ko jàng ak yeneen la yu ma boole lool ak yeneen kon loolu moom amul sikk léegi lu mel ne taxmis it dama gis ñu di ko ci def dama gis ñoo xam ne dañoo xam ne taxmis dégg nga maam est-ce que sëñ bee ko def ak nangam fekk taxmis sëñ bi mooy xasida gi nga xam ne dara ëpp ko solo ci xasida istixfaar yi sëñ bi def la ca ne mooy cosaan li man astaghfirullah nangam yi nga gis nii yooye Cheikh Abul Madina Xawsu moo ko defoon sëñ bi def ko taxmis lu ñu xam ci way la mooy ñaari xab nga yokk ba muy juróom loolu la ñuy wax taxmis sëñ bi am na taxmis yu bare bari am na sax tasdiis yoo xam ne juróom benn comme midaadi mi ngoog maanaam sëñ bi da cee yokk maanaam cosaan la moom Cheikh Abul Madina Xawsu moo ko def mooy astaghfirullah yi nga gis ci biir mi ngoog kon loolu nag damaa ragal li ko jur du dara lu may daa am ñoo xam ne ñu jàpp ne waxi ñu ci sëñ bi wax ñu jàpp ne maanaam lii kat sëñ moo amuti bàkkaar moom waaye nag noonu loolu mooy doxinu nit yàlla yi ci seen diggal seen borom gën a ambiyaw yi ñooy wax ighfir li ak watub alayya zalamtu nafsi loolu ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom mooy ngën ci mi xam nga xam ne moom ci barkeem ala alladi bihi tujibu loolu la sëñ bi wax salli ala alladi bihi tujibu maanaam ci moom lépp lu yàlla nangu ñaan gu mu yàlla nangu ci moom la koy nangoo ci barkeem xam nga naaw loolu kooku moom mooy jégalu kon keneen waxee nopp xam nga jégalu dafa am maanaa mu ci ne moo xam ne mu mat a kii la mel na ñu ngi guddal mu mat a bàyyi xel la maanaam toroxlu fi kanam sab soppe loolu bànneex da cee ne lii Ibnu Dajaaji wax ne lii ladatun fi dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumu'i maanaam toroxlu gi may toroxlu fi sa kanam loolu bànneex dama cee nekkal te tuur gi may tuur samay ronkoñ fi sa kanam it loolu dégg nga loolu damaa neex ndax maanaam seen soppe dañuy wax la xam nga wa tadarru'i fi ra'yi aynika raaxatun lii min jawan qad kanna bayna dulu'i ma dullu lil mahbubi fi xukmi alhawa aarun wala jawru alhawa bi badi'i habni asa'tu fa ay afwika sayyidi amman rajaaka li qalbihi almawju'i jud birrida min atfika
waxnihi bi jamali wajhika an suali shafia maanaam dafa bokk ci cofeel gu dëgg gu wér toroxlu fi kanam sab soppe sunu borom tabaraka wa taala moo tax Sëñ Tuubaa moom yàlla rek la daa toroxlu nag dulliya lil fardi alladi lam yalidi dulli lahu izzati faqri lahu madadi wa kawnuhu liya xabi fal adan salaba ni mu ko waxee maanaam toroxlu gi mu torox su kanam suñu borom neen loolu maanaam mooy teraanga ci man noonu la ko Sëñ Tuubaa daa waxee nee na itam ñàkk gi ma koy wan nee na loolu mëdët la ci man mooy buntub sama jariñu ci moom moo tax Sëñ Tuubaa noonu jéggal nu ko yàlla tubtu ilayka al aana faghfir dhanbi bihi wa fi daarini kulli rabbi maanaam wax léeg-léeg day jëkk rek yeesalaat njéggalu gi tubtu ilayka al aana mooy waxtu bi maa ngi liy jéggaluwaat léeg-léeg mu maanaam jéggalu goo xam ni day ñaan suñu borom delloo ko ca mel ne tey la njëkk a feeñ jamono min kulli ma qaddamtu qabla al aami faltamhu anni jumlata al aathaami hatta akuna ka sabiyin wulida fi l xiini wakfini dawaaman al ida waaw xeeti jéggalu yooyu léeg-léeg mu jégalu goo xam ne da koy matale ci mboolem wax yeeg jëf yeeg lépp lu mel ne ni wax ne astaghfirullah rabban la sharika lahu min jumlati dambi min qawlin wa min amali dégg nga ak ni ma ko waxoon léeg-léeg maanaam jëmmi istighfar bi ci moom mu wax ne maa ngi ciy jégaluwaat ndax da ko jàppee ne xëy na matut daal yëllantewut ak jëmmi suñu borom bi hatta lahu atubu min matabi wa min xawaatiri wa min sawaabi bu ko dee xasida istighfar nag bari na xëy na ma si jox misaal lu mel ne tey astaghfirullah bihi moom daa gën a gàtt moo tax gaa ñëpp moom xam nañ ko mokkal nañ ko astaghfirullah bihi moom amul kenn ku ma sa dégg moom muy sikk ne sëñ be ko def astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min ghuyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati alsaghairi maa alkabairi wa min damairi gaafiru lighfir kulla ma taqaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma xasida ko am solo am na ci mag ñi dégg naa ñu daa wax ne iblis sax xëy na bu ko jàngoon yàlla dana ko jégal mu nga ko waaye iblis moom du jàng xasida ko xam nga tuufatul awwaax itam muy taxmis fii taxmis astaghfirullah boobu it maanaam xasida yaakaaruma ne gën na ko kawe nii ci wàllu njéggalu maanaam xasida tawfiix a ngi noonu ci wàllu istighfar wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal aafati wal ghumami fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami astaghfirullaha mujri lfulki fi zulami ala ubabi min attayaari mustadimi astaghfirullah googu moom la si Abu Madian al Xaws def la ko jiitu moom la sëñ bi def nga xam ne foofu sëñ bi gis nga la wax ne maanaam xol bi tey métti ci ne ndax bakkaar yu bari ak gàkk-gàkk yu bari ak njàqare yu bari moo tax nag may jégalu astaghfirullaha dégg nga mujril fulki fi zulami ala ubabi min attayaari muntatimi teg ci jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi astaghfirullaha munjil mustajiri bihi ida alama bihi durru min alami nga wax ne jëmm ji sax daa doye di dégg nga ngir maanaam jàngoro yeeg ak yi nga xam ne moo ci ne lor ji itam fi ne ñëpp gis nañ ko ci man loolu moo tax may jéggalu yàlla daal ne maa ngi jéggalu yàlla mi nga xam ne ku ko jéggalu mu jéggal la noonu la ko toppee kaada tarinu ala qalbi dunub wa an xawfin wa nuuril huda aaqathu kulla zaman fa qultu taaliba gufraani algafuri idan astaghfirullaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata wa dulli wa nadami dégg nga maanaam xol bi xaw naa muuru ngir bakkaar yu bari dégg nga leerug yàlla itam mënu ci tabbi ngir lëndëm gu mu lëndëm nee na loolu moo tax may sàkku njëgalu yàlla di wax astaghfirullah ghaffara dunubi liman bil inkisaari ata aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbiya sattaru al uyubi fala azalu taliba sitrin qailan wajila astaghfirullah sattara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqam noonu la ko toppee ne maanaam man dama samay sikk jëpp ko xam maanaam ku ma gis xam ne maanaam ku am xel rek te xam dara xam na ne man ku bari sikk la te moom amul benn sikk waaye nee na suñu borom daa bari sutura moo tax ginnaaw mooy borom sutura si nag may sàkku ci moom njëggal ak sutura soosi nutqi fudulun wa qalbi nuura lam yaduqi wa daydani gayru mamduxin fa yaa xumuqi aqulu mustaghfiran fi lleyli daa araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa sayni sha'ni wa min shakli wa min chiyami mooy samay wax maanaam lépp ay waxi caaxaan la na ma jégal te musta waxi caaxaan xam nga waaye nii la ñuy wax ak yàlla maanaam ku xam yàlla
doo maanaam dee yàlla ak yàlla boo koy def noonu nga maanaam doo jéem a am dara doo jéem a baaxle dara doo jéem a mën dara loolu mooy ki gën a xam yàlla yonente bi xam nga wax naa léegi ay waxam sëñ bi noonu waaw nutqi fudulan wa qalbi nuura lam yaduqi xol bi am na maanaam mosu dara ci leer wa day dani xayru moom du waxin sama aaday sama baax itam du baax bu am solo moo tax may jégalu yàlla aqulu mustaghfiran fi llayli dama bàyyi ba guddi nag guddi gi sori moo tax may jégalu fii de astaghfirullah min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min sakri noonu la ko toppee sirri qabihun li don fi lqalbi walbadani waqad amaata fuaadi daxku macdadani ala atubu wa nablu lmawti yaqsiduni astaghfirullah min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami uzni wa ayni lima yufdi ila darari tusgi wa tanduru duna alwaxdi wal ibari maanaam bët yi li muy xool du lu am solo nopp bi li muy déglu baaxul moo tax nag nee na maanaam maa ngi lu ma mës a dégg rek mbaa ma déglu ko mbaa ma xool ko maa ngi koy jéglu astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi wa kam tajarra'tu fi qawli wa fi amali ala ilahi bi aathamin gadat kabali min ajli da qultu lamma tubtu min xajali astaghfirullah min jurmi wa min zalali wa min kabairi aathami wa min lamami maanaam xasida gu am solo moo tax maanaam moom ndeysaan yadi wa rijli lima yuxzi lfata bi gadi tajni wa tamshi fa ya gammi wa ya nakadi lakin atubu ila rabbil wara samadi astaghfirullaha mimma qad janathu yadi min alxataya wa mimma aqdami qadami qad saani gaflati wa qubhu ma amilat kafi wa ma min jamici saayi qad tarakat fa qultu lamma rada nafsi gadan xasiyat astaghfirullaha mimma lam takun kasabat kafi wa maktasabat fi mablagi alxulumi نفسي تقود حجاية الدهر كالفرس ولم أقل فيه شيئا مثل ذي الخرس أخليت أنفاس نفسي الليل في الغلس أستغفر الله من نفسي ومن نفسي وخاطري وحضور الوهم بالتهم تبع اتباع الهوى وخلة الورع والحرص والبخل في الأموال بالشتع maanaam istighfar gu mel nii moom wax dëgg yàlla moom masi fa ko gis daal di wax moo tax mag ñi daa wax ne képp maanaam yeggu dara sëñ Seexuna Buso cumbuleen nettali na ma ne waajuram sëñ cumbuleen fekke na nee na ay gaa yu ko doon jàngal kenn ci awkati Matar Mbay yi wax na tur ba sax moo doon jàng ba jeexale ko taxmis xaw ñoom dañ daa jàng taxmis lu bari nee na bi noppee nag mu ñëw di leen yewwi bokk na ci lam leen wax ne leen ne borom day daana wax ne xasida gii ngeen ko jeexale muy taxmis ni ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ne suuf yi daa am suuf su ndongu mbay soo xam ne moom daa gën a neex mbay gën koo ndongu nee na noonu nag taxmis mel ci biir xasida yi noonu la mel ci moo tax taxmis moom sëñ bi ku ko weefal maanaam xamul la xew bu ko sëñ bi defutoon sax daa mat di jàng waxuma la nag sëñ bi def ko mi ngoog gis nga maanaam dañtalu leen axdu uxaawilu jama al mali daara sa'i wa uqsimu dahra anna li wa ma'i kada wa indi kada lil ujbi wal jasai astaghfirullaha min qawli ana wa ma'i wa li wa indi wa min dhanni wa min qasami nga xam ne moom day jégalu yàlla ci boo masee wax ne ana maanaam man nangam maanaam wax ne man nangam xam nga loolu gaañu baax yi dañ koy moytu man loolu dañ koy moytu lépp dañ koy askan yàlla wala ñu alfaqir la ñuy wax gis nga sëñ Souhaïbou bu Mbàkke mu baax ma lam ak kenn ci ñenn ci mag ñi li ñu daa signé ahqaru ma yura ki gën a xeebu ci li yàlla sàkk afqarul fuqara xam nga ñoom loolu lañ daa signé Cheikh Ibrahima Faty mu baax mi borom Daarul Muxti gis naa ñaari mbindam yoo xam ne benn bi Ibrahim ji Burayhi la ko tudd Burayhi mooy tasxiiru Ibrahim xam nga mooy as Ibrahim maanaam Burayhim beneen bi Burayhim la bind Burayhim mooy as Ibrahim maanaam sëñ bi loolu nag moo ñoo xam yàlla fi de xam nga xaal boobu daa wuteeg xaal bi ne léegi nga xam ne tey moom léegi ay gis maanaam waa joo xam ne sama classe gi yow da ngay tëdd ba mu neex la rek nga dam lu ne nga woote ko lu de maanaam nga xam ne xamoo dara ci yàlla maanaam ku xam dara ci yàlla day xam ne yow da ngay caaxaan mi ngoog astaghfirullah yi am na ci yu am solo kon dama doon joxe misaal rek ci istighfar yi sëñ bi ak munaajaatam waaw sëñ bi gis nga maanaam léegi xasida yi munaajaat yi fi ne loolu ci istighfar lay tàbbi fi ne laka tadarra'tu wa inni faqir loolu lay wax fal tuxnini yaa xayra mughnin yaa qadir inni aqulu wa inni al yawma du xajali min kasrati dambi wal afati wal wajali xasida googu yéen ñëpp xam ngeen ko inni aqulu wa inni al yawma du xajali min kasrati dambi wal afati wajjahtu wajhi liman takrimuhu bana
في شهر مولد من في البحر ربنا وجهت وجهي لمن